yaani moom la bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu lislaam bi gën a mat te gën a sell di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk rawatina fukki fan yu mujj yi di ñaan sunu borom mu gën ñoo xiirtal ci lu baax ak sori lu bon te lépp lu ñu ci def ci jaamu sunu borom nangul ñu ko lu ñu gaar ci ay rëcc rëcc ci njuum te it sunu borom jéggal ñu ko ba ñu koo topp. tey jii nag daaira muqaddamatul xidma ci biir jataay yi nga xam ne da ko baaxoo ànd ak mbokk yi ci jumaa ji ci waxtu yi tey jii mooy doon ñetteelu jataay bi ñu jagleel fatwa muy laaj ak tontu ñu war cee dalal nag Serigne Mbacké Abdourahmane di ko xam ne jataay bi miin na ko ci wàllug ay waxtaan ak ci wàllug ay fatwa ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal sunu borom mu defal ko tawfiq di ko dalal ci jataay bi kon ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu door a tàmbali laaje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëriñ Cheikh maa ngi lay di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi teew ci jotaay bi mbaa ñuy dégg sama kàddu di leen siyaar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di ñaan suñu borom defal ñu ci tawfiq defal ñu ci ndimbal di jaajëfal bu baax daayiratu muqaddamatul xidma ni nga ko waxee ci taxawaay yu am solo yi di ñaan yàlla fukki fan yi mujj yi ñu nekk te yu bare bari ci aw yiw nekk ci yàlla defal ñu ci tawfiq ba lim ci digle ñu mën koo def waaye lim ci diggee it ñu mën cee jot sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu jotale bi kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi dafa wax ne lan ngay laa biire soxna soo xam ne day def lu baax ci ay mbokki jëkkëram day jël alalam di ko dépassé ci ñoom waaye ñoom nag dañ koy def lu ñaaw ak di ko xas ak di ko wax lu jékkut te boroom këram nee na day taxaw di seetaan du ko jéem a défendre wala dara. waaw kooku de sëñ Cheikh li ma koy laa biire mooy sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ka ñëwoon fi moom wax salla wa hakada abdun ala xayril basar salla li sam'i dikrihi mimman dakar muhammadin salla alayhi llahu musalliman wa kulli man walaahu qad kaana daaka amdan aw sahwan ara aw fi qiyaamin aw julusin qad jara. kon dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk la ci julli moo xam julli farata la moo xam naafila la nga julli ci yonent bi àggal la ngay def dara nekku ci. mbokk mi mu ne yenn dëkk yi bu fekkee da ngaa nekk fonctionnaire di liggéey salaire bi ñu lay fay day am luñ ciy teq weer wu nekk saa boo demee ba àgg ci wala war a retraité ñu boole lépp jox la ko mu ne buñ la joxee alal jooju ndax da nga ciy war a génn asaka ak bu fekkee dañ ciy génn asaka nan lañ ci war a génn asaka. waaw xam nga lu mel noonu Serigne Cheikh mën nañ koo jàpp ne bor buñ ko ameel la ginnaaw moo ko liggéey waaye ñi koy liggéeyloo ñoo ne ko lii moom dañ koy dagg googu it diisewuñ jeeg moom dañ ko dagg rek ci seen coobare te it mënu caa jot du saa yu ko soxlaa mën caa jot kooku dañ koy jàppe bor boo xam ne boroom mënu caa jot alal ju mel noonu nag dañuy bàyyi ba boroom jot ca su ko jotee lu mu yàgg-yàgg fa mu nekkoon asakay menn at la ciy génn bu ma tey nisaab daal te nekk foofa lu ma at kon bu demee ba liggéeyam wàcc liggéey ñu jël ko lañ ko doon daje lépp joxandoo ko na ci génne asakay menaat la ca des daal baax na waaye lu jëkk loolu donte moo ko moomoon waaye mënu caa jot dañuy wax ne lu mel noonu asaka du ci war nit ki.
bu ci jotee nag génneelu ko asakay menaat. kii mu ne lu jëm ci wàllu teere yi bu fekkee nit dafa faatu bàyyi ko fi suñ ko bëggee xayma nan lañ koy xayma ndax rek dañuy xool lañ ko jënde woon wala dañuy xool li muy jar ci waxtu ñu nekk nii. waaw Serigne Cheikh, xam nga xayma buñ koy wax waxtu wu ne mooy li ñuy xayma jamono yi ñu koy xayma fu mu toll loolu la ñuy xool. ni ki nga xam ne jaaykat bi buy seet marchandise am tey jii lan mooy xiimaam valeur am ci jabi lan la, naka noonu bu ñuy miraase barab yi ñi ak mboolem bagage yi fi aji faatu ji bàyyi buñ koy xool jamono yi ñu koy xool luy xiimaam la ñu war a xool, ndax lañ ko jënde woon mën na koo yées mën na koo ëpp moo tax duñ ci xool dara. moo tax it loolu am na léeg-léeg luy xew ci kër yi ñu miraas xayma barab njaboot ga ko séq xëy na ñu am kuñ ko féetale woon mu war a teggi ñenn ñi ñu wutal ko dele ba jàll lu yàgg teggiwut ñu dem ba jëmmi jamono jaba soppiku mën a jar lu baree bari lu bokkut ak la mu doon jar mu jàpp ne moom la mu ko jënde woon bu njëkk rek loolu lañ war a xool. loolu njuumte la, maanaam ba dele bañ ko joxee jeexee day jàpp ne njaay ma teggi ko tëriku na, kon ñoom ñëpp ñoo bokk loola. kon saa buñ ko jaayaatee ñeneen njaay gu yees nam toll ak la ci dolli ko ñoom ñëpp ñoo ko bokk, waaye du nee na xool ne bañ ko xayma kat juróomi junni la woon léegi mën naa am ñetti téeméeri junni wala lu ko kon naa xool juróomi junni yooyu ku ñu nekk la ci yoon ma jox ko. loolu ak tooñ la, ndax daa bëgg a sukkandiku ci la weesu te xiimay alal ji nekkutul foofu. kii mu ne ndax bokk na ci charte yi ñuy tànnee soxna mu doon soxna soo xam ne ni mën naa am doom ak yan màndarga lañ koy xamee. waaw bokk na ci li ñuy taamu ci soxna de muy kuy am doom. Maqil ibn Yasar ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko damaa gis soxna soo xam ne de am na juddu am na taar waaye nag du am doom ndax mën naa ko denc. mu ne ko déedéet. mu dem ba mu yàgg mu del si waxaat ko mu tontuwaat ko loolu ñetteelu yoon ba ci la ko waxee ne ko tazawaju al wadud al walud fa inni mukathirum bikumul umama yawmal qiyama. da ngay denc koo xam ne ak cofeel am ëmb na cofeel waaye nag jur këtu doom dañoo bëgg soxna si ndax daa bokk ci jubluy lislaam denc soxna ngir fegu waaye denc soxna ngir ami doom. loolu nag tekkiwut ne ku dul am doom kenn du ko denc. bokk na ci li wane taarub lislaam ak soxna yu li limu lu mel noonu nit koo xam ne du am doom manis na ko denc jël keneen te ci kaw nga xam ne da nga ko suturaal sàmm ko waaye nag am yeneen soxna yoo xam ne mën nañoo am i doom. bu ko defee nag kon bëgg nañ kuy denc ko am i doom kuy am doom. nu ñuy xamee ne jigéen ji dana am doom nag benn mu sëyi woon fenn daan jur doom tàggoog borom këram ñu xam ne kii kat baaxoon am doom, wala gone la mës sëyi ñu xool ay way juram xool ay magam ndax ñuy am baaxoo am doom lañ. ndax li gën a not mooy kenn ku ne fa nga bokk nañ mel ñaare noonu ngay mel. bu xoolee ne moom ko ay magam ñëpp dañuy ami doom yaayam day ami doom mën naa yaakaar ci ne moom mën naa doon koy ami doom. bu ñu tàmm loolu la ndax yokk yonent xeetu yonent yàlla Muhammad daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee daa bëgg xeet yëpp teew mu ëpp la ci mbooloo ndax ku la ëpp la mbooloo yaa ëpp tiyaaba. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne jigéen su gisee baax ci weeru koor du julli du woor waaye buy fay nag koor gi lay fay te du fay julli gi mu ne lu tax charia tëddee ko noonu. waaw loolu de am na soxna su mas a ñëw ci soxna Aïcha laaj ko loolu ne ko lu tax ñuy fay koor te duñ fay julli. soxna Aïcha ne ko ndax da ngaa bokk ci xawaari ji ñi nga xam ne teengal ak dangal rek mooy seen mbir. mu ne ko déedéet bokkuma ci damay laaj. mu ne ko dañ ñu doon digal ñuy fay koor waaye digal luñ ñuy fay julli maanaam mbir mi digal la ki yàlla yónni woon ci jàmm ñi moo leen wax ne su ngeen gisee baax
ci koor dagg leen koor ga waaye bu jàllee na ngeen fay bu dee julli nag bu leen julli waaye bu leen fay julli kon ndigal la te ab jaam nag liñ ko sant mooy mu jëfe ndigal donte nag boroom xam-xam yi seetlu nañ ay xikma ci loolu mooy ne ak yombal la diine ak diinu yusru diine ak yombal la lu jàppandi la lu teen amu ci buñ ne woon jigéen ñi nay fay julli dana metti lool ndax julli dafa jege te booy toggee nangami fan gisut baax mu war a toog fay loolu lépp bu dee koor nag benn yoon lay doon ci at mi te bis yooyu mu war a fay néewuñ ko na ko fay ci waxtu sàngam mën na ko fayandoo waaye mën na ko yeexe mën na ko soreel mën na ko dàkk sax ci yeneen bisi ngëneel li nga xam ne da ca yéene fay waaye yéene wala ci naafila kon amul jafe-jafe ci fay koor waaye nag am na jafe-jafe ci moom buñ ko doon fayloo julli te almashaqatu niñ ko waxee tajlubu taysir xikma boobu lu ci borom xam yi génne la waaye nag dëgg-dëgg daal li tax ñu koy def mooy ndigal la ki digle woon ne soxna yi bu ngeen gisee baax bu leen woor moo ne leen bu jàllee fay leen moo ne leen julli gi bu leen julli waaye moo ne leen bu leen fay maanaam joxu leen ndigalu fay sëñ Cheikh. jërëjëf Serigne Mbacké kii mu ne lan mooy àtte góor goo xam ne day jëndal soxnaam lu ñuy tuddee prik wala boog xeeti kawar yi ñuy teg ci bopp. ci mazhabu imam Malik jokk kawar la ñuy tere ak luñ ko mën a jokke nag moo xam kawar la moo xam leneen la moo xam kawaru nit la moo xam kawaru leneen la waaye jokk kawar dañ koy tere ndax laana allahu alwasilata wal mustawsila waaye nag dañoo wax ne ñoom bu dee loo xam ne dañ ko cee teg loolu la imam Nafarawi wax ca al-Fawaakih dawaan yi bu dee luñ cee teg moom nee na loolu aayu ndax saa yu ko bëggee teg mën na ko teggi waaye nag ñu bàyyi xel ne teg birig ci ziina la bokk waxuñ soxna si teg ko génn ci mbedd mi nit ñi di ko gis ñi wax ne dagan na mu def ko ndax lu mu ciy këpp rek la waaye na ko def ci biir këram ak borom këram taar la boo xam ne borom këram a ko moom waaye suy génn ci mbedd moom daa war a muuru ba kenn du xam bopp bi lu ci nekk loolu dana mat a bàyyi xel bu ñu waxee ne dagan na nit këppoo ko waaye ci kanam borom këram ak ñi nga xam ne mën nañoo gis ab taaram. kii moom ci alquran lay laaj mu ne laaya ji daal la bëgg ñu firil ko mooy fi sunu borom di wax ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyiatin fa min nafsik. waaw laaya jooju de li ci waroom xam-xam wax mooy jaam bi day wax ne yow nit ki lépp loolu dal ci lu baax lépp lu agsi ci yow ci aw yiw mbaaxu yàlla dafa loo yàlla lu tax nga yeyoo ko yàlla dala ko baaxe waaye lépp lu dal ci yow ci ab nattu aw tiis yaa sabab loola yàlla koy def de waaye yaa ko sabab yaa def ak mooy yàlla nattoo la mbugal la teg la natt bi ngir mooy ko nga mooy kon li xew ci jaam ni lépp yàlla bu dew yiw mbaaxama ndax kenn defalu yàlla dara mat na te du manqué waaye safaan yi am nag di dal nit na xool boppam yàlla yërmandeem weesoo na muy jékki-jékki di mbugalu jaam rek ci mbugal waaye bu defee lu jaaduwul nag dana koy teg am natt ngir bëgg mu dellu siwaat li waxoon ci alxuraan ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydin naas yooyu di feeñ di ay nattu li yuziqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un ji daa bëgg ñu dellu si tuub nga xam ne bu lay tëgg nattu it daa bëgg nga bàyyi xel ne yaa ngi ci lu dul nekkoo ci yoon wi ngir bëgg nga dellu siwaat ci yoon wi ngir nga mën a mucc kon lépp aw yiw la ci jàmm bi. kii mu ne ndax koo xam ni dafa woor mën naa jëfandikoo ay pommade wala ay crème yoo xam ne ni day tooyal ay tuñam duñu wow. waaw ci sartu mu bañ caa wan dara waaye lépp lu mu diw ci ay tuñam yëg cafkaam ci ab booleem da yàq ko am kon bu fekkee lu muy diw rek te mën a moytu du ci wan dara su boobaa dara nekku ci. kii moom ci xadis lay laaj mu ne xadis bi la bëgg ñu wax ko lu muy tekki li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. waaw loolu it dellu ci borom xam-xam wax mooy yonent bi salaam bëgg ko moom la ñu war a jiital ci lépp nee na kenn ci yéen jullit ñi
du am gëm gu mat lañ jublu gëm gu mat am gëm gu mat sëkk-sëkk lu dul ne dama ko gënal ndeyam gënal ko doomam gënal ko nit ñi foofu dañuy wax ne ñetti mbir feeñ na fi cofeel ak mbëggeel ngir màggal nit mbëggeel goo xam ne màggal la ko lal mbëggeel goo xam ne yërmande ak cofeel la ko lal mbëggeel goo xam ne warumaa ko lal ak rafetal bëgg gi nit ki bëgg yaayam ngir màggal ko la ay waajuram màggal ko waaye bëgg gi bëgg doomam nag am cofeel ak yërmande la waaye bëgg gi muy bëgg nit ñëpp rafetal jëme ci ñoom ak masla la yàlla gën a yaayoo yëpp ci jaam yi nag moom lañu war a jiital ci ak mbëgg li gën a jege li nu gën a jege bëgg yàlla moo ci mooy bëgg yàlla ko yonentam moo ci jiitu kon li mu wax ne kenn ci yéen du am gëm gu mat lu dama ko gënal ndeyam gënal ko doomam gënal ko nit ñëpp loolu lañ ciy dégg bëgg nag am maanaa la mu ngi ne ci xol waaye nag ay jëf moo koy firi loo bëgg te la koo ko bëgg bëggoo ko bëgg nga wérul loo bëgg te nam bëgg nga mel ni meloo nii bëgg nga wérul ku bëgg dara da lay jaral nu mu bëgg nga mel ni nga mel noonu Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim bokk na ci lim ràññi ko lool bëgg yonent bi bëggeel goo xam ne dara desu ba tax mu wax ne mahabbati al muxtaara sayyidana hubbil maghaniya wal ahlina wal walada lii yëpp saa wax moom dëggal na ne moom weesu na foofu nekk na fa bu wér a wér weesu ko ba yokk ci yeneen yoo xam ne xadis bi tudd ko waaye yooyu yëpp yàlla ko yonentam moom leen gënal. kii nee na moom dafa am benn gàtt jaay ko benn waay nee na yàlla dogal gàtt bu rëcc ñëwaat ci ay loxoom waaye xamatul na kam ko jaay te it xamul fu mu ko mën a gisee mu ne kon gàtt boobu nu mu koy def. gàtt boobu na jàpp ne àtteeb for la alal jum for la for nag li àtteeb ci lislaam mooy nañ ko xamle ca barab yañ yaakaar ne buñ ko fa xamle dana feeñ ab diir bu dee lu am xiima dañ ko def lu mat at su at ma jeexee te gisul boroom bu ko neexee jëfandikoo ko bu ko neexee saraxe ko waaye lu ci mën a xew nag na yéene saa yu borom feeña mu fay ko mën na koo saraxel boppam mën na koo saraxel borom waaye da ci yéene waale su borom feeña mu fay ko waaye bu dee nag loo xam ne amut solo lool moom xam le nga ay fan wala ay waxtu doy na ci ku foroon aw ñaar fukk ci barab mën nga yëkkati ni ku for ku réer lii ñi fi toog ñëpp kenn waxut ne mooma ba jataay bi tas sañ nga ca benn ci yooyu xëy na li gën a dal xel nag mooy saraxel ko borom ndax bu yàlla dogalee feeñut moom yow sa jaan wàcc na teggiku na la. jërëjëf sëriñ kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci tool yoo xam ne dañu fay bay raisin waaye xam ne nag raisin bi li tax ñu di ko bay dañ ciy liggéeyee sàngara ak la ci aju. su boobaa loolu dagan ci ab jullit moom ndax dimbalante ci bàkkaar la lépp loo xam ne lii ñi koy def lu yàlla tere lañ ca fas yéenee jëfandiku nga dimbalante ci ak ñoom daganut kooku sëñ te liggéey ci tool ba sëñu leen a wattal bu ñuy watt sëñu leen a roñal bu ñu ko bëggee roñ sëñu leen koo sëfal di ko yóbbu fenn ndax lu mu ci doon jàppalante ci bàkkaar la te borom bi da ko tere woon kon ab jullit faw day bàyyi xel li muy def jëf ji mën naa dagan waaye fa muy jëm tax mu araam bay raisin dara nekku ci liggéey ji tool ba dara nekku ci waaye bu fekkee raisin joo xam ne nag am ñollu la nar a doon kon ku ci jàpp yaa ngi jàpp ci tasaare am ñollu te yàlla daa rëbb am ñollu rëbb ña ca doon dara ñëpp moo tax loolu jullit da koy moytu lu bëgg-bëgg am fexeel ba ni ngay wutee nga bàyyi ci xel li yàlla bëgg nga wute nii ak li bañ bul jàppale mukk am noonu yàlla ci muy dëgëral ak ay neen di dëgëral ak mooy yàlla yow nga di ko ci jàppale. kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci benn vétérinaire boo xam ne dañ fay faj ay mbaam xuux. waaw bu fekkee ne mbaam xuux yi ay nit ko moom nga xam ne dañu koy fajal ngir ñu di ko lekk ba tey day dugg ci li ñu wax léegi dimbalante ci bàkkaar la ab jullit du yar mbaam xuux du ko wëgg du ko sàmm ngir ay nit ñu koy jariñoo bu fekkoon nag daa am mbaam xuux ne ci àll bi mu romb leen ni mu wéradi mu laa biir faj ko ngir yàlla
suba aw yiw la ndax fii kulli kabirin ratbatin ajr. waaye nag bu fekkee ay nit ko moom alali ay nit la ñoo xam ne dañ leen a santoon ñu sànni ko ñu rey ko ndax daganut lekk, ñoom dañ ko fas yéene lekk. soo leen ko yaralee wala nga taxaw leen ci benn taxawaay wala nga fajal leen ko, yaa leen dimbale ci lekk lu xaraam. te yàlla dafa xaraamal mbaam xuux, araamal léppam lépp mbaam xuux yàlla dafa araamal jëfandikoo. mbokk mi mu ne ndax koo xam ne dafa tukki ci barab bu bisu àjjuma ñëwee su tisbaar jotee ndax mën naa julli tisbaar rek wala day xaar ba ñiy julli àjjuma julli ba noppi? waaw dañuy wax ne ñi am ngànt ba duñ julli tisbaar ba duñ julli àjjuma, bu dee ngànt loo xam ne du fi teggiku moom mën ngaa julli ci saasa. lu mel ne ñi nga xam ne àjjuma warul leen, kuy tukki ci la bokk, jigéen ci la bokk, ñooñu bu tisbaar jotee rek mën nañu julli tisbaar ñoom. waaye koo xam ne dafa am ngànt loo xam ne mën naa am ci diggante bi ngànt li teggiku, te bu teggikoo àjjuma war ko, kooku dañuy bëgg mu bàyyi bañ julli ba àjjuma noppi mu ngànt la dañu mu door a julli tisbaar. kon am na koo xam ne moom liñ ko sant mooy bu jotee rek, ndax julli ci bopp waxtu dafa am solo, dafa am solo. sëriñ bi noonu na wa'lam bi anna afdala taa'ati salaatuna fi awwalil awqaati. kon ki nga xam ne yow àjjuma warul la te waxtu wi jot na, jërul xaal dara. waaye bu dee nag ngànt loo xam ne bu fi teggi ko woon àjjuma war la, négal bañ julli ba noppi bu ngànt la dañu nag nga xam ne tisbaar mooy sa farata, yow nga julli tisbaar. kii mu ne koo xam ne dafa for ab xele, xamul ay waajuram, yar ko far yàlla dogal moom waa ji mu faatu, ndax xele bi da koy doon? waaw doonante sëriñ Cheikh, lislaam daa wax yi koy waral, muy ak mbokk wala dencante wala kilifteef. waaye for nit rek du tax nag nit di ci doon kenn. bokk na ci li taxoon lislaam araamal tabanni, adaptation, jël nit doomoo ko. mën nga ko doomoo ci cofeel ak yar ak taxaw, waaye bu ko doomoo mu doon sa mbokk, ngeen di doonante. kenn du tàbbal aji donn, kenn du génne ku war a doon. ñiy donn yàlla leen yaxal ci alxuraan, kenn suñu caa génn kenn suñu caa dugal kenn. mën nga ko dimbale, mën nga ko taxaw, waaye nag bu faatoo te bàyyiwul kenn ku ko mën a doon, amuti mbokk, baytul maal waarisu man laa waarisa la, loolu la borom xool wax. ku amul ku koy doon baytul maal la koy doon, maanaam alalam kon bu baytul maal amul dañ ko dugal ci masaalixul muslimin. dëkk boobu mu nekk la fa nekk te ñëpp bokk, muy ay jàkka wala ay daara wala ay hôpitaux yuy faje wala yu mel noonu, mën nañ fa yóbbu alal ja ñëpp bokk, ndax alal ju kenn moomut ñëpp bokk. kii nee na moom alquran mokkalu ci lu dul xisbu sabbih isma rabbikal aala, te nee na dégg na sëriñ bi digal na taalibe ñuy jàng alquran bis bu nekk doonte ñetti xisib la, te moom benn xisib la mokkal, moom la mën a jàng. mu ne kon nu muy def? waaw sëriñ bi waxut na tari de, na jàng la wax. ginnaaw fer na ji ba mën a mokkal sabbih isma rabbikal aala, na yor jukki di ko xool di jàng. ñetti isib mën na nekk, ndax da ci def yitte, te mën naa am sax bu ko saxalee dana mokkal lu ëpp benn xisb bu mokkal. waaye waxut ne kenn ku ne ci yéen nay tari ñetti isib. fekkoon tari la wax moom, te moom benn xisb la mokkal, mën naa am jafe-jafe. waaye jàng la sëñ bi wax, da ngay jàng doonte ñetti isib la, kon na koy jàng di ko xool. bu dee ijjantu it na ca góorgóorlu, ndax ijjantu googu aw yiw la. nit ki jàng alxuraan mu jafe ci moom mu ijjantu, tuyaaba ñaari tuyaaba lay am. tuyaaba jàng ji ak jéem gi muy jéem mu metti ci moom. kii day laaj ci alquran mu ne laaya ji sunu borom wax ne maa kaana linnabiyi walladina aamanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim wa ma kaana istighfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. mu ne lu muy tekki? waaw laaya jooju de li ci boroom xam-xami tafsir yi wax, am nañu ne sax ci Abdul Muttalib génne àdduna la wàccoon. yonent bi alayhi salaam daa bëggoon lool mu tuub ndax mu tabbi aljanna ndax taxawaay yi mu ko taxawoon, waaye ñu wax ne ba tey waxut kàddu tuub. borom bi nag wax ne jaaduwut, nekkut
daganut yellut ci ab yonent bi ak way gëm yàlla yépp ñuy jéggulul ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ ginnaaw bu mu leen leeree ne waa sawar lañ maanaam boo xasee xam ne faatu nañ nga xam ne faatu nañ ci faatu ci bokkaale ñoom sawar lañ jëm kooku kenn waru koo jéggul jaaduwul ci ab jullit ab yonent waru koo def képp koo xam ne dee na ci ak kéefër kenn waru koo ñaanal yërmande yàlla wala njéggalu yàlla ndax ñooñu yàlla noppi na ci ñoom nee na sawar lañ jëm asxaabul jahim lañ bokk ñooñu kenn doon ñaanal ci àdduna nag mën nga leen ñaanal yàlla gindi leen mën nga leen ñaanal seen mbiri àdduna jag waaye nag bu ñu xasee faatu ci kéefër moom kenn sañatu leen a ñaanal mu ne Ibrahima dan na ñaayam baayam waaye la ko waral da ko digoon sa astaghfiru laka rabbi ji mboxoon waaye ba mu ca nekkee di jéggulu waar ko waar baay bi nanguwut ba mu xamee ne baayam bi nërta tuub ci la génn ci baay ba dañ ci moom tabarra min la ci teg da tàggoog moom xam ne kii kat doonu ku ñu war a ñaanal ndax dem na ba xam ne ci lii ci lay faatu kon nit ki mën naa am gis nit am yaakaar ci ne mën naa tuub nga di ko ñaanal di dox luy tax mu dugg ci lislaam waaye su la leeree ne moom ci kéefër lay dee sañatoo koo ñaanal bu xasee dee nag te dee ci kéefër moom sañatoo koo ñaanal loolu la sunu borom wax ci àlaaya ji sëñ Cheikh. jërëjëf sëriñ Mbacke kii mu ne benn waay bu faatu boo xam ne dafay bàyyi alal joo xam ne xaw naa bari ndax mat na dayo bi ñu war a génn azaka nee na ñu yokk ko miraas nag ba mu mat at ndax dañ cey génn azaka wala déet. ci mazhabu Imam Malik day alali ndono asaka waru ci lu dul ne seeni woroom dañ caa jot yow mi ci jot lu mat nisaab denc ko at donte nit ki daa faatu ñu toog ab diir door a miraas donte ay at door a miraas suñ ko miraasee kenn ku ne ñu jox ko wàllam it wàllam booba keroog la ci door a jot kon da koy denc bu ko dencee mat at te mat nisaab ci la koy door a génne asaka waaye jot ci rek loolu mooy mazhab Imam Malik lu mu yàgg-yàgg ci loxo ci faj fa mu nekk donte am na fa ay at asaka du ci war lu dul ne yow da ngaa jot sa wàll mu mat nisaab nga denc ko asaka door la war. kii mu ne ci jullit ajuma ndax dagan na kii xutba keneen jiite. ci mazhab Imam Malik du dagan mukk lu dul ci ngànt dañuy wax ne bokk na ci sarti wérug ajjuma ki xutba jiite xanaa ngànt am muy xutba ba ci digg bi moom ngànt wala mu xutba ba noppi ngànt dag ko wala ci biir julli gi moom ngànt lu ci nekk mën naa wuutal te bu fekkee daa xutba ba noppi am ngànt loo xam ne mën naa teggiku mën nañ du yàgg nañ koy nekk lu mel ne mu xutba ba noppi am jàppam toj kooku bu fekkee fa muy jàppe soriwul nañ ko nekk mu jàpp ñëw jiite waaye fiñ mayee nag keneen jiite mooy daa xutba ba noppi rek ak wér def ko goo xam ne mënatut jiite bu baax na keneen dem jiite duñ baa mu xutba bee dañuy julli noonu rek wala mu jekki-jekki am lu ko dal loo xam ne mënu koo boole ak julli gi wala yàlla tere mu faatu it mën naa xutba ba nag faf génn àdduna du tey ndigalu yàlla day wéy keneen day ñëw wuutu limaan sopp nañ nag su boobaa kay jiite na doon ko fekki xutba bi saa bu imaam amee ngànt ginnaaw bu xutba ba noppi sopp nañ ka koy wuutu ngir àggale julli gi na doon koo xam ne teewee na xutba ba sëñ Cheikh. kii nee na dafa seetlu ci yenn dëkk ci Sénégal bu fekkee ne nit dafa faatu jigéen dafa faatu joo xam ne amoon na boroom kër dama jum dafa mel maanaam dafa seetlu nee na ci yenn dëkk yi ci Sénégal su góor faatoo bàyyi fi soxnaam nee na soxna si dañ koy may magi boroom këram magi ki ko yoroon te duñ ko jox rakkam maanaam buñ ko dee mayewaat dañ naan nañ xool magi boroom këram bi ko yoroon waaye duñ ko nangoo may rakkam. daa mel ne nag safaan bi moo am fii ci réew mi daa mel ne safaan bi moo am nit bu génnee àdduna bu soxna sa muuroo dañuy xool ci ay rakkam ñu jox ko kenn waaye magam jël ko loolu moo bëriwut lu muy am
waaye yooyu yëpp nag ñooyam nit mën naa génne àdduna iddawu ba idda jamat soxna sa ñu jox ko kenn ci jegeñaale ki ko yoroon waaye nag dañ koy tudde fii doon waaye loolu doon mooy dañ koy fasaat mu nekk soxna léeg-léeg mu am njariñ ndax am na ak moom ay doom nga dénku ko koo xam ne dana sàmm doom yooyu ndax xam na ne ay doomam lañ magam wala rakkama ko moomoon loolu am solo la dana tax njaboot gi gën a aaru dana tax xel yi gën a dal waaye nag ci suñuy aada day mel ne moom rakk la ñuy jox waaye duñ jox mag donte nag am na ci suñu taarix yi mag moo xam ne ba mu génnee àdduna magama ko donn ci loolu maanaam moo jël soxnaam ginnaaw waaye li gën a bari nag moom safaan bi la ñuy dem nit daal am na sax seeni aada yoo xam ne bu nit génnee àdduna soxna yi am na kuñ naan moo koy solal dañuy xool ñaare ki gën a doon gone ci ay rakkam mooy jënd bagage yi koy yiñ leen di solale loolu nag li muy tekk ci ñoom mooy bu noppee it moo gën a yey ci jël leen wala jël ci ci laaj boobu ba tey mu ne ndax su boobaa kon sëy bi ngir mu wér dañ ciy charte faaw ndaw si d'accord ci bu baax a baax ndax jigéen bu xasee nekk baalixa nekk ab jeeg kenn sañu du ko maye ci gàkk di ko maye faaw dañ koy laaj ba mu nangu bàyyi mi sañ a ga doomam maye ko mooy ab jànq la sañ ci moom loolu te gënul sax nag waaye bu xasee dem kër ba dellu si moom képp kuñ koy may dañ koy laaj ba mu nangu waaye diwu ko war a yor rek mu neex naqari déedéet bu ko neexee gàntu bu nangoo nag lañ koy door a maye. mbokk mi day laaj mu ne buñ dee fas ab sëy ci jàkka dafa am lu ñuy tuddee wàllu jàkka ji mu ne ndax loolu lislaam nangu na ko luy atteem ci lislaam waaw buñ ci jublu dimbalante rek de waaye bañu jàpp ne farata la moom farata la joo xam ne bépp sëy bu ñuy fas a jàkk faaw wàll àq jàkk ji daa war a génn ci li ci doy waar mooy jàkk ji lañ koy jiiñ waaye ay nit da koy jël waaye jar na bàyyi xel buñ nee àq jàkk ji la nañ ko jox jàkk ji jàkk am na aajo day fay courant dañ koy ay di ko setal ak yu mel noonu waaye léeg-léeg day mel ne wàllu ilimaan ci fas sëy bi la xëy na nag nit ñu dajaloo ñëw ilimaan ñëw waar leen dagg ay yitteem ñëw defal leen liñ bëgg ñëwet ñu jox ko dara loolu ci teraanga la waaye nekkul nag farata nekkul àq joo xam ne daa bokk ci sëy bi ba bu amul sëy bi du baax moom waaye nag teraanga la joo xam ne xëy na ku fas ab sëy jël ay teraanga joxe ña ngi ko jox ñaanal la mën naa tax sëy bi am barke ci buntu boobu mënees na ko nangu sëñ Cheikh. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci góor goo xam ne dañuy miiraas baayam mu ne moom kat wàllam bàyyee na ko ay magam wala ay rakam. waaw dagan na ndax moo ko moom nit bu baayam faatoo wala kum war a doon faatu wàllam moo ko moom yàlla ko ko jox su ko neexee ne bàyyi naa benn mu ne bàyyi naa nga xam ne ñoom ñëpp la may wàll boobaa dañ koy jàppee rek ku bokkatul bu fekkoon juróomi doom lañ wala juróom benn am ku ci ne bàyyi na dañ dut li ma lay doom jooju bu ñu miraas wala mu ne may naa sama wàll diw suba dañuy génne wàllam jox diw bu nee diw ak diw ñu génne ko jox ñam wax kon mën naa may ñëpp mën na jaataan na ñenn may leen lu ko ñu neex sañ na ko moo ko moom su boobaa it dañ koy wéyal sañoon nañu sax nit faatu ñoom ñëpp ñu ne sunu wàll may nañ ko diw jël alal jëpp may kenn nga xam du jar ñu fay nekk di séddale waaye loolu nag na fekk ñu séq alal ja nekk ñu mag ñu baaleex ànd ak seen i xel nga xam ne sañ nañoo soppax ndeku ci seen alal boobaa nañ ko sa waaye bu ci gone gu ndaw nekkee moom kenn sëñ te wax ne alal ja may nañ mag ñi nag mën nañoo daje ñoom may gone gi seen alal jëpp su boobaa du jar ñuy séddale dañoo xam ne ku ne lañ ci amoon jox ngeen ko seen rakk ji moo ko moom léegi suñu Cheikh. kii mu ne ndax dagan na ci góor mu wat boppam maanaam nga xam ne joxul keneen wat ko waaye moom mooy wat boppam. waaw donte aj la wala umra sax nit ki bu mënee wat boppam mën na ko def dara nekku ci am na ñu xaral lool ñoo xam ne mën nañu war seen bopp duñ dagg fenn dara du ci sikk waaw dara nekku ci moom mën ngaa war sa bopp mën ngaa war keneen xam ne ko armal di aj ak umra sax la ñuy tere yenn yi waaye loolu bokk ci moom kon nit wat boppam dara nekku ci. kii ne benn waay dafa faatu ñu yeex a miiras alalam ba doomam faatuwaat ginnaaw bi mu ne ndax doom jooju mujj a faatu daway donnu baay ba wala déet. waaw dana ko donn ndax
àq ji saxoon na ba noppi ginnaaw bi baayam di faatu fi la ko fekk muy dund am na wàll ci miraas bi dañuy wax sax ne koo xam ne bi ñuy faatu soxnaam daa tollu diggante doom ja juddu indiwaale bakkan jooy ba ñëpp xam ne juddu na mu door a faatu dañ ko jox ab cëram bu ko defee nag cër boo ñu miraasaat masala bi wax munaa saxa ci miraas loolu moo koy waral am ku faatu wala ñu faatu ginnaaw bu ku njëkk faatu demee njëkk ñuy miraas am ñeneen ñu faatu manis naa lijjanti ba buñ koy miraas benn miraas lay doon ñëpp si wàllu génn ndax ki mujj faatu benn ñi koy doon mooy ñi mbokkaloon wala ñeneen di ko doon wala ñu rax leen lu ci mën a doon am na nuñ koy liggéey ba mu nekk mel ni miraas bu naree jafe nit ñi it mën nañoo génne wàllam bu noppee xool moom ñi ko war a doon ñu sédduwaat leen. kii mu ne moom looy laabiire koo xam ne dafa bëgg a takk benn xale bu jigéen waaye baayam dafa mel ne àndu ci keneen la ko bëgg a takkal ci ay mbokkam. waaw bu fekkee ne baayam day la tax àndu ca mbirum diine la kam bëgg a takk diineem daa demewul noona daa war a wujji baayam daa war a déggal baayam ndax aw yiw la ko wutal te mën naa am kam ko tànnal nag loola manqué waaye bu dee nag xëy na loolu lépp nekku ca ku amut sikk la ci diine waaye neexut baayam rek takk soxna nag du sart du ca sart ñu ne faw sa baay jox la ndigal nit bu xasee nekk mu kàllaf moom buy ñaani soxna kenn mën na ko bañ a yëg mën naa demal boppam ñaani soxna jigéen la ñu wax ne moom faw kilifaam a koy maye waaye góor moom du ne kilifaam mooy nangu ñu door ko fasal déedéet waaye nag fii ñu nekk ñu di fi dund niñ baaxoo dundee xam dañuy nekk ci kër yi nekk ci waajur yi ku fi takk soxna di ko indi sa kër waajur fexeel ba sa waajur ànd ci soo bëggee sëy ba yàgg bu bëggee sëy ba neex ndax ñoom kat buñ ci àndul du mën a jag kon bàyyi leen xel ci loolu la donte nag du ne faw daal leen war a déggal bu mën a naxante ñoom ba wan leen li tax mu bëgg soxna soosu ñu gis ne lu baax la mën naa am ñu nangu waaye moom it na xool ka ko way juróom di wan ba xam fexe ba déggoo daal moo gën bu fekkoon nag mën naa takk soxna si beroog moom nga xam ne yoonu ay way jur du ca nekk su boo dara nekku ci waaye loolu it dog mbokk ngi ci tàggale koo nga ci te loolu gënul ci ay nit yooyu daal waxtaane bu juboo fexe ba am koo xam ne mën naa am bëgg na ko waaye nag ay way juróom ànd nañ ci ndax mooy tax sëy ba mën a yàgg mooy tax it ak déggoo mën ci am bare na ku forcé takk koo xam ne ay way juróom ànduñ ca fa mu mujj mooy tàggoo rek ndax fii ci Sénégal ab sëy du ñaari way denc ni dong la ñu bari dañ cee bokk dañ bokk ci sëy bi ñoo xam ne boo leen tëjaafulee sóoraale woo leen mën ngaa dem ba ci biir nga am jafe ndax nit ñëw ci kër bu toggee ñu ne ko kenn du lekk loolu ñu di ko waxal ku fas bopp metti nga jëñ ko am na pexe yoo xam ne bari na tey ji ñu dégg ñu leen di waxal ay baat dara néewut ci ñoom dañoo sëy si kër neexut waa kër ga ñu ne nañ sàkk pexe jékki-jékki waxal ko loo xam ne dootu ko mën a dégg mu dem yooyu yëpp nag jëru ko incha allah. kii moom ci alquran lay laaj mu ne li sunu borom wax ci téere bi ne laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa latifu l xabiir mu ne la bëgg ñu firil ko. waaw sunu borom day wax ci ni ko borom xam-xami tafsir yi firee foofu ne yàlla bët mënu koo jot du jotu xel du jotu bitti maanaam yàlla kenn mënta xam mooy kan dëgg-dëgg moom nag mi ngi xam ñëpp mi ngi jot lépp dara ump ko ci loolu dañuy wax ne fii ci àdduna it yàlla dee su ko gis du ne mëni su ko gis waaye nit moo ko mënta gis ndax am na borom xooxu mag boo waxoon ne yàlla baaqi la bët bi gis nag faani la faani nag mënta gis baaqi bu ñu demee yowmal xiyaam nag yàlla dañuy defal bët yoo xam ne baaqi la ndax foofu kenn dootu faatu foofu la ñuy mën a gisee yàlla yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam rek lañ wax ne doonte wuute am na ci waaye jumhurul ulama dañoo wax ne gis na yàlla ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallam am ñu wax sax ne xolam la ko gisee waaye du ay bëtam wax ju bari am na ci waaye ku weesu moom
fii ci àdduna yàlla bët du tege ci moom màggaayam weesu na loolu nit it ak doyadeem mënul loolu it da ci aaya bi da ci jàngale ne yéen ñi jaamu ay xërëm seen xërëm yi nga xam ne da nga leen di tiim gis leen xam niñ mel xam niñ toll duñu yàlla ndax yàlla dëgg kenn du ko peeg yàlla dëgg kenn du ko peeg kuñ mën a peeg xam la ne ci yow doo yàlla loolu aaya ji borom xam wax nañ ne loolu ak tontu la ak gaaruwaale yi yéefar yi nga xam dañoon jaamu ay jant ak i biddéew yëpp yoo xam ne mën nga caa teg bët xam luñ doon te yàlla moom day weesu loolu loo xam ne dañ lay peeg doo yàlla te yooyu yëpp dañ leen di peeg. kii mu ne ndax dagan na ci góor bu fekkee dafa njaaloo ak jigéen mu wëlbatiku takk doomam. sëriñ Cheikh nga baal ma ci laaya ji waxu latiful xabir ji daa am lu leer lu am solo muy tekki yàlla latif la ci kenn mënu koo gis ak xel maanaam kenn mënu koo dab ak xel latif la kenn mënu koo gis ci ay yëg-yëg waaye xabir la it mooy dara réeru loolu day dëgëral li mu njëkk a wax ne laa tuuti sar rek waaw bu dee nag jaxasoo ak nit ci mooy yàlla dañuy wax ne alxaraamu laa yuxarrimu xalaalan ci masab imam Malik njaaloog jigéen du tax doomam wala yaayam arab la ndax njaalo moom amut ci sharia li tax doom arab la wala yaay mooy nga takk nit boo takkee doomam dalay nekk sab goro arab la boo takkee nit it doomam dalay arab waaye bu fekkee dafa mooy moom yàlla nag dem takk doomam wala mu takk ndeyam moom ci lislaam arabul li ñu bañ daal mooy njaaloog nit bu mu ëmb mu am doom nga takk doom jooju sharia du sa doom waaye ginnaaw ci sa deret la dañuy tere nga takk ko moom waaye nag bu dee moom ki nga doon njaalool mën nga ko takk boo ko laabloo mën ngaa takk ndeyam mën ngaa takk doomam. kii mu ne ndax koo xam ne day julli farata wala julli naafila suy kàbbaru armal bi ba noppi yëkkatiwul ay loxoom ndax julli googu dana wér. waaw dana wér ndax yëkkati ay yoxo ci kàbbaru armal ci mazhab Imam Malik lu ñu sopp la yow bëgg mu yëkkati ko ba mu tolloog mbagg yi ñuy wax ne ba mu tolloog nopp yi loolu lu ñu sopp la bàyyi lu ñu sopp ci ak julli nag du yàq julli du waral it sujjóot. kii mu ne lan mooy àtte góor goo xam ne dafa njaaloo ci guddi weeru koor ak su fekkee ne man yu def sa génne ndax luy àtteem ak ndax loolu mën naa jeexital ci koor gi. kooku day def na lu ñaaw jëmmi njaaloo ci boppam ci ñaaw teef yu mag yi la bokk ci kabaa'ir yi la bokk bakkaar yu mag yi rawatina def ko ci weeru koor ndax ramadaan moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen na bu dikkee dañuy jéng seytaane kon bakkan ak bànneex mooy xéer nit mu def ñaaw teefu mel noonu waaye seytaane moom amatu dooley di la def loo dara kon di ci def ñaaw teef yu mel noonu moom lu mat a moytu la ñaaw teefu mag a mag la woo xam ne bu dee ku mas a am soxna la ci jaadoon moo ñu rey ko. léegi nag bu fekkee ne génne man yu la génne man yu day yàqu koor bu dee ci bëccëg bi la day waral kafaara génne loolu nag bokkut ak génnug man yi yoo wax ne xuruujul mani yi moom du yàqu koor waaye ixraajul mani yi moo yàqu koor nit ki sabab moo xam day xool moo xam day laal moo xam day xalaat ba wala day jonjoo ba man yu génn ci moom kooram yàqu na dana fay bis ba dana kafaara leel juróom benn fukki miskin ku ne muddu wala mu woor ñaari weer yu toftaloo bis bu ne loolu nag bëccëgu Ramadan bi la waaye bu fekkee guddi gi la ko defe nag may na yàlla sangu war na ko waaye nag mën naa bañ jotee koor gi dara moom donte nag ñaaw te fu mag a mag la. kii mu ne lan mooy àtteb musique ak àtteb liggéeye ko def ko métier. imam Malik de radiyallahu anhu dafa xaraamal musique wax ne sax ab jaam bu jigéen boo ko jëndoon mu doon ab waykat sañ koo ko xaj ci loolu ayib la nee na mën a way jaam bu jigéen neex baat di way boo ko jëndoon sañ koo ko xaj ci ndax loolu ayib la mas nañ koo laaj it ne ko waaw
waa Madina ñi nga xam ne dañoo def ruxsa dañoo xaw woyofal daal nañ mel nañu déglu ay way mu ne fii ci nun day ñi ko fi mel ay kàccoor lañ fii ci nun ci Madina innama yafaluhu indana al fussaq kon ci maso yoom Malik way rek la wax waaye dañoo dëppoo sax bu dee way yu ànd ak ay kunum dafa xaraam lu xaraam nag liggéeyee ko du dagan lépp lu ñu def ko jëfandikoo ko xaraam na kon liggéeyee ko du dagan bu ko liggéeyee daganoon nag ku koy liggéeyee loo ca fàggu du alal ju lew ndax moom moo sañoo ko jariñoo yow du ne alal ji la ñuy sànni nag waaye yow sañoo ko jariñoo. kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa ñëw ci jàkka ji feesut mu dem jullee ci biti. kooku day tolloole nit nag bu dee tolloole julli na de waaye amut ngëneelu mbooloo moom ka dem ca mbooloo moo ko am ñëw ba ci sàppe yi fa sàppe yem nga jokk fa te jullik mbooloo gënee na jullik kenn 2 fukki ngëneel ak juróom-ñaar yenn riwaay yi waaye boo beroo fële yow julli nga ginnaaw ànd nga ak ilimaan bu sëggee nga sëggi lu mu def nga def ko waaye nag yaa ko berlu julli yéen a yemaate loolu it amul solo ko jàkka moom dañ ko def ngir nit ñi sof ci bu ñëwee nañ ñëw ba ci biir sàppe yi ñu sës ci ku gën a sàppe su gën a jeg imam moo gën noonu mooy li jaadu bu jàkka ji feesee nag yi wër jàkka ji ci ay mbedd wala bayaal foofu jullee moom dañ lay jàppe ku ne ci biir jàkka ji julli mbooloo nga julli su boobaa waaye bu feesul nag ku beru benn julli moom atteeb kuy tollale la. jërëjëf sëriñ bi kii mu ne kuy julli ay waajuram woo ko maanaam yaayam wala baayam woo ko ndax sëñ na leen a wuyu te fekk mi ngi ci biir julli gi. waaw naafila de xam nga naafila du farata boo ko tàmbaleegul waaye nag boo ko tàmbalee farata la booy jur wala nga wuyit farata la ñaari farata ñoo daje boo mënee matal ñaari yëpp matal ko dañuy wax ne bu nit ki bàyyam ñu woon fekk ko mu julli mu mel na ku ko soxla na gaawal julli ga gàttal saare mi jàng gaaw sëmal wuy ko bu ko yaayam doon woo te déggu ko te gisu ko na ko sàbbal ne ko subhanallah te gaawal julli ga gaawal sëmal ngir wujji yaayam bu dee lu mënta dégg nag mu dagg julli gi ndax ñaari waajib ñoo daje te waajib bi gën a fetliku mooy topp waajuram moo gën a fetliku naafila donte naafila moom soo ko xasee tàmbali àggale ko farata lay doon waaw naafila bu ñaan dañ koo sopp wala sunna la mooy boo ko tàmbalee ko bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye boo xasee kàbbar amootoo sañ-sañ di ko dagg moom waaye nag bu dajee yeneen waajib joo xam ne bu wax gën a fetliku te mënoo leen boole suba daggal julli gi te wuy sa waajur waaye soo ko mënee boole ne moo gën mooy sàbbaal woyofal julli ga bu ko fekk da nga doon jàng saar yu gudd nga gàttal ko gàttal taaya ji sëlmal ngir mën a wuy sa waajur. kii mu ne yan charte moom la ñuy tànnee ilimaan. waaw ilimaan de li ci borom wax ci mazhab Malik moom dafa am ay melokaan yoo xam ne ku mu daje ci moom mat na ilimaan bu xasee mat ilimaan nag mi ngi des kon ñii tànn ñooy seet bu ñu bëggee tànn ba ci njëkk mooy na nekk ab jullit ab yéefar kum jiite moo doo sa julli baaxul loolu nag boo koy wax fii léeg-léeg mu nuru lu yéeme waaye ñi daan dañuy tudde ay mustashriqoon nga xam ne ay tubaab lañ daan doon ñëw ci réewi lislaam yi di jàngal lislaam dañuy dem ba boo leen xamut mën ngaa jàpp ne ay julli lañ dañuy jàng alxuraan di ko mokkal jàng téere xam-xam waaye yéefar lañ kooku mën nañu rek barab rek mu julli jot ñu jiital ko mu julli fekk moom ab yéefar la moo tax doxal ñu julli nit koo koy wax na doon koo xam bu daf koo jot rek ne ko jiite ko jaamu yàlla dafa màgg te mooy gën a màgg ci jaamu yàlla yi wuri su ko woy fa wuri su ko foyee kon na doon kon ab jullit na doon góor it jigéen ci mazhab Malik du jiite kenn du jiite góor du jiite jigéen na doon koo xam ne it am nam xel ku tàggoog sagoom mënta jiite kenn na doon mag gone du jiite jullit farata bu dee naafila nag mën naa jiite Ramadan mii gone yi mokkal mën nañu jiite naafila yi waaye duñ jiite farata ndax farata warul leen bu ñuy julli farata ñoom naafila la ci ñoom te ci mazhab bi kuy naafila du jiite kuy julli farata na mën a taxaw ci ponk yi na mën a sëgg mën a siggi mën a sujjóot yépp na ko man ponk yi wax yi mooy na mën a jàng fatiha ku lott ci benn ci yooyu matul ilimaan bi ci desit
bu mu doon maamoom maanaam ki jiite mën ngaa fekk léeg-léeg nit muy julli fekk moom dana roy ci ilimaan seulement muy àggale yow boo royee ci moom amoo ndax moom maamoom la. bu mu doon koo xam ne daa nekk faasiq boo xam ne da koy fay julli gi koo xam ne ñeme naa julli te jàpput kooku kenn du dafa ilimaan. bu dee fis koo xam ne nag feneen la ko jëmee moom fal ko ilimaan la ñuy tere waaye bu la jiite woon julli bu baax. bu mu doon koo xam ne day tojle tay ko bu dee ajjuma na ci boole na doon bu mu nekk musaafir ndax musaafir ajjuma waru ko kooku du ko jiite kon yooyu nag bu xasee am ci nit ki léegi nag ñii tànn ñooy tànn ku leen doy bëgg nañ daal ñu moytu ñi nga xam ne dañ leen di xeeb koo xam doomi njaalo la boo ko falee ilimaan mën naa am jafe-jafe ci bu bëggee waare bëgg a wax dëgg léeg-léeg gone yara di ko yi mën nañ ko ne yow amuloo wax xam nañ la yu mel noonu rek tax ñu di ko tere waaye moom mën nañoo jiite julli waaye nag fal la ilimaan tàmmuwuñ ko ak koo xam ne majhuulu xaal la xamuñ ku jubul la xamuñ jubul xamuñ fu mu jógee daa jékki-jékki rek jox ci dëkk bi mooy li ma doon wax léegi ne imaam du càggee ne koo jot rek ne ko doxal julli mu ñëw rek jëmm ji xemmee mu doyul loolu mat na bàyyi xel donte nit ñu bari ci maslaak bëgg a teralante di jul day jot rek kuñ njëkk a jot rek ne ko demal jiite ñu na la wóor ne moom sart yi daje na ci moom te xam nga ne man na xam na li mënta ñàkk ngir julli wér loolu ci sart yi la bokk na doon ko xam lii defar ak julli ak bu julli yàqoon la koy defar ku mel noonu moomat ilimaan kooku it bu ñuy fal ilimaan kooku la ñu war a fal. jërëjëf sëriñ bi kii dee laaj mu ne yenn commerçant yi ku ñëw ci ñoom di jënd dañuy waxaaleeg yow loo xam ne ñoom yoruñu ko ba dëppoo ci benn jëkk ñu door a dem nag ci seen moroomum jaaykat jënd ko fa moom buñ ñëwee jaay la ko te ñoom lañ koy jënde mooy gën a néew sax li ngeen dëppoo yéen. waaw bu fekkee da ngaa ñëw waxaaleeg moom mun la toogal xaar ma ñëw dem wuti marchandise ma andi ne la mi ngi nii ngeen waxaale waaw dara nekku ci li ñu bañ kay mooy ngeen waxaale bu juboo mun la am na nangam lay jar nga ne ko bëgg naa ngeen juboo léegi jaay ma façon nga war a dem nag li jënd ci jaay marchandise mi andil ko waaw boo demee fekk waa ji jeexlu ko nag te njaay ma façon mu nag ku ñuy wax Hakim ibnu Hizam ñëwoon na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nit ñi day ñëw ci man di jënd loo xam ne awma ko ndax mën naa wax ak moom ba déggoo dem jëndaat ko ñëw jaay ko mu ne ko laa tabi' ma laysa indak nuuru daganut ci lislaam loolu sëñ Cheikh di wax nuuru la ko jaaykat yi tudde day gis ku ne ci jabi yorut dara amul marchandise waaye kum dajal kar loo bëgg loo ko wax mun la am na nangam lay jar bu ngeen déggoo mun la toogal xar daal lay toogaloo fenn dem lijjanti ko indi jaay la ko boo bëggee mu dagan bul waxaale demal indi ko ba mu gis nga xam ne yow da nga koo jël ci jaaykat bi wala nga leb ko ñëw nag waxaale ak moom bu ngeen juboo nga jox ko waaye waxaale ba juboo door ne ko toogal loolu mooy nuuru gi lislaam tere moo tax moytu la yonent bi alayhi salaam moo ko tere woon laa tabi' maa laysa indak. jërëjëf sëriñ kii dee laaj mu ne ki tawat moo xam tawat ju mën a doon lu gën ci moom maanaam mu toog rek muñ te yaakaar yàlla yoolu yàlla wala mu dem faju bi jàpp ci sabab bi. sëriñ Cheikh faju de yàlla ko santaane ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jàngoro ju ne am na saafara ba mu des màggat am fu ne ba mu des dee moo wax ne it na ngeen faju am na xadis boo xam ne Abu Dawud moo ko nekk li ne dañoo laaj ne ko ndax mën nañooy faju mu ne faju leen yàlla tegut jàngoro lu dul tegal na ko saafara ba mu des màggat li kenn mënta faj daal te jërul jéem mooy ak màggat dem ba màggat nag bëgg a doonaat gone moom loo mën a jëfandikoo day yokk màggat waaye du wër doy salaam moo ne màggat jàngoro la joo xam ne mënta wër xanaa day gën a wun ni kay waaye dañoo santaane ñu faju ndax faju sëriñ Cheikh daqoontiwut ak wakkiilu ci yàlla ndax jëfandikoo sabab yi la da ngay jëfandikoo sabab yi xam ne na yàllay faj te it nag sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam daana faju daana ñaasu di jëfandikoo li tax bu wéradee wér da ko daan def moom nag lu mu doon def sunna la
kon nit ki wéradi di faju sunna la. kii mu ne ndax dañuy charte ci ku génn azaka su ko dee jox ñi ko yelloo moo wax leen ne lii kat azakay alalam la wala jërul xibaar na leen jox rek ne cell. li gën sax mooy bañ leen ko wax nag. imaam Laqaani day wax ne sib nañ sax nag ngay jox nit asaka ne ko asaka la ndax da nga koy jam day yaras day am kersa yëg ni ab faqiir la ku ñëw doole la. moo tax ñiy séddale asaka yi di rangale ay fuqaraa naa la yéen a ngeen yéen fuqaraa yi taxaw leen ne loolu rafetul ci lislaam. mën nañoo fexe ba jox leen ko kenn du yëg seen diggante ak seen borom ak ñoom ñiñ ko jox. moo tax sax li gën ci asaka ñaare jox ko ñeneen ñu joxeel la ko waaye ña koy joxe it nag buñ la taxawal ngay ñëw ñun la yaay faqir bi nga ne maa ngi nii ñu di la jox loolu dafa diis ci doomu aadama. fexeel daal ba jox ko jërul nga naa ko asaka la gis nga ko daal xam ne aajo woon na nga ne ko lii de ci yow la jëm ci yow lañ ma ko doon jox la doy na loolu it lu mat a bàyyi xel la. waaye nit ki néew gi néew doole lislaam du taxaw ñu bëgg ñu woyofal ko wala ñu xeeb ko ci wala ñu def luy jam ay yëg-yëgam loolu daa mat a bàyyi xel loolu. lu ñuy séddale ci wàllu googu rek na am sutura buñ ko mënee nëbbu ba moom mi ngi ko jox ak yàlla ak yow képp ko yëg moo gën. kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa tabax kër gi terrasse mu am ay néeg nee na yàlla dogal mu génn àddina ñu séddoo néeg yi ku nekk am ca néeg bu mu jël mu ne ndax ki nga xam ne dafa am néeg ci kaw am na sañ-sañu tabaxaat yeneen néeg yoo xam ne day tiim néeg ña ci des tabax ci kaw terrasse bi. déedéet du ko sañ ndax ñaar tabax bi ndax attan na ko bu tabaxee ci kaw lépp moom bu daan na ba ci des it dañoo yem bu fekkee ne moom koy daa sañ tabax ñeneen ñi mënuñoo tabax kon dañ ko di gañe lu mel bu amee moom dañuy juboo ci ne ka féete kaw it du sañ a def dara la fa ne fa la ñuy yem ku bëgg leneen da ngay wuti sa suuf su bopp def ko waaye soo nangoo ki féete kaw lu mu bëgg a def ko mën naa lor ba loraale ñeneen mën naa jariñu loo xam ne it da koy ëppalee ñam ci yemal te loolu jaaduwul ba te yu mel noonu dañuy wax ne su boobaa ki féete kaw it nag sëñu fa leneen xanaa bokk jariñoo kaw gi buñ ci di ca weer ay yére wala yu mel wala du féexloo waaye dafa tabax nag du ko sañ. koo xam ne da doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu digle sujjóot waaye fekk ne ne mi ngi ci oto wala daal ci barab boo xam ne ni sujjóot mënu koo def mu ne kooku nan lay def. waaw xam nga sujjóotu alquran naafila la waxtu yi ñu naafila ci lañ koy def naafila nag ci oto nit mën na ko def ci oto fu waruwaay bi jub foofa ngay jublu ni nga toogee it noonu ngay sujjóotee booy sujjóot kon boo doon jàngal alxuraan ci oto ba agsi ci bébu sujjóot da ngay kàbbar sëgg junju ñaan siggiwaat wax kàbbar daal di wéy sëg ñaan kon du jar ngay tëj bi ci suuf waaye da ngay sëgg rek junju koo xam ne da ngay yéenee sujjóot boobu ni ki nga xam ne boo doon naafila sañ ngaa def loolu ci oto wala daaba joo war. kii mu ne bu fekkee ne nit dafa faatu bàyyi fa ay sëtam ak ay doomi magam wala ay doomi rakkam ndax ñooñu mën nañoo ànd ci miraas bi sët yeeg doomi mag doodu. am na nu muy demee de bu fekkee ne ay sët yu góor lañ maanaam ibnu doom ju góor la amoon mu faatu bàyyi ay doom yu góor ñoom ñooy taxaw taxawaayu seen bàyyi ñoom bu ñu fa nekkee moom ay doomi bàyyi duñ doon waaye bu dee nag ay sët lañ yoo xam ne ay jigéen lañ doom ju góor jur leen bu dee sët boo xam ne moom jigéen ko jut doon waaye sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor ko jur day jël wàllam atteb ji doom jigéen la bu dee kenn ni si bu dee ñaar jëm kaw sulusaani suba la des ci alal ja ay doomi bàyyi mën nañ ko jël kon am na nu muy demee mën nañoo doon bu fekkee sët bi jigéen la góor jur ko suba ñooñu dañuy doon fekkoon ay sët la yoo xam ne ay jigéen la leen jur nag ñoom kenn du ci doon boobaa doomi bàyyi jooje mooy doon mooy jël alal ja. kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne mas yu day faral di génn ci moom lu bari ci bëccëgu weeru koor ndax loolu mën naa yàq koor gi. waaw xam nga génnu mas yu ak génnu man yi ñoo bokk àtte bu dee daa génn ci lu dul sabab du yàq koor moom bu fekkee dafa génn ci lu dul sabab du yàq koor génne ko la ñuy bañ di xalaat di fo wala ngay xool ba mu génn waaye day yàq koor bu dee mas yu day waral fay bu dee man yu la day waral fay ak kafaara waaye fekkee nag teyu ko moom lu mu bari bari du yàq kooram. kii mu ne barabu jàngukaay yi ñu ko yor moo xam daara la wala école wala yu mel noonu nee na ku ñëw bëgg a dugg
dañ naan da ngay joxe inscription looy bindoo te loolu nee na bokkut ak nag jumtukaay yow yi nga war a jënd yow pour jàng mu ne ndax loolu dagan na wala déet. waaw xam nga dafa mel ne yooyu ñiy jàng yëngu ci wàllu jàngale day mel ne rek dañ naan képp ku fi dugg di jàng da nga fay nangam jooju nag lañ séddale li ñu tudde ko inscription li ñuy tudde ko lu ñuy fay par weer njàpp ne yaa ngi fay weer kon lu tax ñu leen laaj benn xaalis boo xam ne ndax ñaare inscription yooyu ñuy wax li ci ëpp bu dee école privée yi lii tax ñu mën a tàmbali jàng ci xaalis yooyu lañ ko amee kon ci misaal ku ne woon tey daara ji ku fi jàng daal weer wu ne da nga fay juróom-benn junni yoo xam ne ñaari junni inscription la tudd ñeenti junni nag la ñuy séddale ci weer yi su boobaa day mel ne dañ koo dugal ci fay gi ba lépp wutul ko beneen tur rek dara nekku ci ñi ko séq buñ ci déggoo rek baax na li am solo mooy daal boroom kër gi na wax ne fii kët ku fi jàng si lii ngay fay inscription nangam la mensualité nangam la bu la jaralee ngeen juboo ca al muslimuna ala shurutihim. kii mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa tukki dog ndeke moom lim tukki matul diggante buñ war a wàññee. loolu day fay rek moo ci war ndax day dugg ci li ñuy tuddee at ta'wil al qarib mooy ku dog kooram waaye jubluwutoon a xëtt ndigalul koor daa jàpp ne dog dagan na ci moom ndax dégg na ne ku tukki sañ ngaa dog moom mu tukki ndeket li mu tukki matul masaafatul xasri diggante matul 72 kilomètres kuy tukki ki sañ a wàññi mooy koo xam ne fa mu jëm nga xam ne du dëpp ci àggu fa mat na juróom-ñaar fi kilomètres ak ñaar waaye ku jógee woon Tuubaa jëm Njaaréem di tukki ci tukki sañoo wàññi julli moom nag mu jàpp ne tukki la ñu wax rek loolu firnde la waaye neen daa juum waaye jubluwu ko woon kooku day fay rek waaye kafaara waru ko ci. kii mu ne moom dafa takk jigéen am ak moom juróomi doom waaye xamutoon ne ndeke moo soxna si ñoo bokk leen nàmpal xëy na ginnaaw bi la koy door a xam. bañ ko xamee rek la ñuy tas say ba moom ndax nit koo nàmpandool wala mu nàmpal la da yéen a bokk suñu tool dajjante ginnaaw nag ñàkk xam la woon doom yi ci juddoo yëpp doomi yoon lañ dañu leen yéegal ci seen bàyyi ndax ci suufa lañ juddu muy lënt waaye nag sëy ba fa la yem saa bu ñu yëgee ne kii kat mbokkum nàmpale ma sañatuñoo seq wàllu sëy la jote wees cooy doom nag seen bàyyi leen jur dañ leen yéegal ci seen askanu bàyyi ndax ci lënt ci ak jaawale ak njuumte ci lañ juddoo. kii mu ne ndax jamtalu na ñu séddale miraas bu noppi mu des dara. mu des dara ak loolu bu fekkee am na it nu ko ngirum Maalik di lijjante. maanaam miraas moom des dara ko pour lan am nit faatu kay buñ koy sédd daa war a jeex luñ fay bàyyi ngir lan bu fekkee daa jub la wax am lu ñu fa bàyyi te miraas wuñ ko ndax xëy na daa am lu ca laxasu lu leeragut loolu xamis la ko waaye bu dee lii moom kenn miraas luñ fa bàyyi noonu ba kañ loolu mbokk yi ku ko def yàgg dana indi lënt moo xam da nga ko fekk moo xam doo ko fekk bari na tey ci réew mi ay barab yoo xam ne ña ko dëkki moomuñ ko lu mel noonu ko waraloon maanaam ci dëgg-dëgg ña ko dëkki bokkut ñi ko waroon dëkki dañ fa bàyyi woon ci miraas muy ñooñay faatu ñenn ñi dund ba mu yàgg mu ne ci loxo yoo xam ne buñ doon xool ci dëgg-dëgg du ñooñu moo tax li gën bu nit faatoo ñu miraas ko kenn ku la ci wàllum jox ko buñ demee ba am luñ fa bëgg a bàyyi loo xam ne xëy na maslaha tax nañ ko def waqfu ci turu ka faatu ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko séq waaye kenn du ko donn te lu ci waaye dafit boo liggéey da nga koy ñàkk maanaam di su la ko delloo sa doom du ko doon loolu boobaa mu leer baax na xëy na xeeti yi ñuy tudde ay kër yi mag moom ak yu ñu fi bàyyi ay tool yu mel noonu ak yëpp li ci gën mooy lu mel noonu waaye suñ bàyyee noonu rek waxuñ dara léeg-léeg nit day ñëw am dool rek nangu ko ci ñoom ko seqaloon du lijjanti ko moom boobaa nag yow mi seetaanoon waroon ko lijjanti woo ko ba mu lënt am nga ci ab cër te yu mel noonu muy leer daa gën ndax yàlla moom ñaareel li ëpp ci yi ñuy def ñooñu kër yooyu ñuy wax naan nañ ko fi bàyyi moom fi jóge bàyyi ko fi ci góorgóorlu la ko amee waaye doon ko ci bàyyam ñaare mu jóge fi ñu jàpp ne kër gi kenn waru koo xar wala kenn waru ko def nangam te moom daa góorgóorlu ba am ko yow njaboot gi góorgóorlu ba doon sa bàyyi wala nga am sax lu ëpp li mu am ndax moom fexee ba am lu bàyyi ma amutoon ba dafa jógee jox la ko kon fexee boo fi jógee bàyyil say doom loo xam ne doonee seen maama ko moomoon loolu du ngóor
kii mu ne jigéen bu doon umra wala muy aj Makka laataa muy matal mu far gis baax kon nan lay motalee jaamu yàlla googu di umra gi wala aj gi. waaw ku gis baax de mën naa armal moom donte armal gu toon gis baax day armal waaye nag du wër kaaba ga. soxna Aïcha radiyallahu anha bi mu ajee ànd ak yëpp islam loolu dool na ko waaye dafa armal daf yëpp ba mu des tawaaf ba mu setee la dem tawaaf. kon bu dee umra moom xam nga lépp ci kaaba ga la kon bu armalee day toog ba set bu setee dem def umraam. bu dee aj la mu armal dem ci barab yëpp dem arab Mina dem Arafa bàyyi tawaaf bi saa bu setee tawaaf. mu des nag bu fekkee mënu fee toog ba booba mooy nit koo xam ne tey ñi war a àndal dañuy ñibbi njëkk muy sat benn ci ñaar yi moo mën a am mu ñibbi yóbbaale armal nga xam ne ba déwén buy dellu siwaat di aj si armal gaa ngi ci kaw lépp lu ñuy tere ko am dañ koy tere loolu fitna la. wala mu yeewee ko te armal muy su jëkk-jëkk yàqu ko nii moo tax foofu borom xam-xam ci mazhab bi dañuy wax ne am na ci kilifay ngir mi koo xam ne da doon wax ne lu mel noonu bu amee ku ñuy wax Mughira ibnu Abdurahman dañuy may jigéen ji mu dem tawaaf ànd ak ñàkk setam te loolu waxi imam Abu Hanifa la moom day wax ne moom ñàkk set du sart ci tawaaf waaye nag bu ko nit ki defee day tur dara day mel ne su fekkee daa nar a ñibbi moom yóbbaale ak armal ba déwén a jàmm dem nag jëfandikoo ngir moomu mën a matal ak jaamu yàlla am door a ñibbi moo gën muy dem te xam kay lay ñibbi si loolu ci mazhab bi am nañu ko wax waaw bu dul loolu li fi des rek mooy mu ñibbi waaye nag xam ne ab muhrima la te gis ngeen ko armal lañ koy tare ni mu bare boo bëggee toog ba déwén mu door la jëti ñëw te xamul dara mën a ñëwaatam déet loolu fitna la nat la kon li gën a woyof foofu mu jëfandikoo masab imam Abi Hanifa daal di dem wër kaaba ga ànd ak ñàkk setam bu ma nee tur dara mu tur dara donte it nag ci masab bi moo xëy ba mu daa waxoon ne te it loolu maliki yoon yi nekk Basra nettali nañ ko jëlee ko ci imam Malik waaw koo xam ne dafa wër kaaba gi te ba mu koy wër laabul xam nga wër ga baaxul waaye jógee na fa ñibbi fa mu dëkk ñibbi si na Sénégal mosala door a xam ne ba muy wër laabutoon dañ koy wax ne ko baax na jéggal nañ ko rox boobu nag mën nañ ko may soxna soosu su boobaa mu def ko te ñibbi. koo xam ne day tukki ci avion te xamul nag heure yu julli mu ne kon nan la koy tollalee. na ko laaj ndax jamono yi ñu toll sëñ Cheikh xam waxtu julli jafeetu daanaka application yi téléphone boo yor biir avion bi sax ñaareel li ci ëpp danañ di wax waxtu julli jotee ndax réew yi nga romb foo toll julli jot fa julli ko dalay war boo tisbaar jotoon ci nga toll Sénégal tisbaar jot fi da ngay mën a julli ci biir avion bi kon bu fekkee ne moom julli jotut mu dugg bu doon tisbaar daa jot mu leer ko ne ginnaaw timis làgg moom mën naa tisbaar ak takkusaan door dugg ci avion bi waaye bu fekkee nag ne moom waxtu wi muy dem julli jotagut du sañee julli moom ndax kenn du julli te waxtu jotut waaye nag bu laajee léeg-léeg sax mën naa am mu gëstu avion bi heure sàngam mi ngi toll barab sàngam barab boobu bu ñu fee toll day desante tisbaar jot bu ci defee yitte rek dana xam bu waxtu jotee bu kañ moo waxtu wi lan la bu ko defee buy julli nag ci avion te du avion boo xam ne mën ngaa taxaw ak sëgg si gi da ngay toog fi nga toog fu avion bi jublu baax na foofu ngay jublu di junju rukkoo yi ak sujjóot yi bu ko defee sujjóot yi gën a suufee rukkoo yi foofu nag kenn du jute kenn ku ne day julli boppam. ndax bu ko neexee bu fekkee ne xamul heure yu julli bi mën naa julli avant avion bi di décoller. ci kaw waxtu wi tàbbi waaye kenn du julli moom di wax tàbbiwul bu fekkee daal tisbaar jot na moom mën naa julli tisbaar takkusaan door a départ bu doon timis la mën naa julli timis ak gee waaye bu fekkoon ne ay 11h ci suba la fi jógee kooku moom sëñ ta di julli te avion bi waxtu julli jotagut ngir layee ne bu waxtu julli jot da koy fekk ci avion bi. kii dee laaj mu ne xaraamal gi xaraamal lekk mbaam xuux luy sabab bi. borom bi moo wax ne rëjis la qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'amin yat'amuhu illa an yakuna
dama naw masfuuhan aw lahma xinziir fa innahu rijsun borom bi neen lu bon la. mbaam xuux lu bon la. dem nañ ba xam-xam saxal ne yàpp mbaam xuux lépp lor la. ay jàngoro nga ci yoo xam ne boo ko doon togg ci tàngoor wi gën a tàng du dee bu duggee ci nit day yàq wér-gu-yaram waaye ba ko lislaam di tere boobu lépp kenn xamu ko woon. borom bi daa wax ne yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is li yàlla daganal lépp yu baax lañ waaye li mu araamal lépp yu bon lañ. lépp lu mu araamal moo xam nga njariñ lor ja wala xamoo ko lu bon la. lu mu daganal nooy lu tey la lu baax la. loolu bu ko jullit xasee gëm day xam ne mbaam xuux yàlla ko araamal. dem nañ nag ba xam-xam dëggal loolu ndax gis nañ ci ay sax wala yu mel noonu yu ci nekk yoo xam ne dara mënu ko rey aw tàngoor mënu ko rey te bu ko nit lekkee da koy lekkale mu dugg ci biiram. bari na wér yu am ci ñi koy jëfandikoo ñoo xam ne bu leen xasee daal kenn mënu leen a faj. moo tax yërmande yàlla la ak mbaaxam lippoon mu araamal ko ci doon. laaj bi ñuy mujj rek day laaj la ñuy tuddee phacosérie ndax dañ koy jàppee mbaam xuux wala déet. phacosérie sëriñ Cheikh mbaam xuux la. mbaam xuux daa am xinziirul barri ak xinziirul waxsh al xinziir al waxshi fii ci Mauritanie danañ koy tuddee al arab seeni waroom xam-xam iftaa yañ ci joxe mooy mbaam xuux la. seeni boroomi xam-xam médecine saxal na ne jiinaat yi ne ci mbaam xuux mii ñu xam ci kër yi moo ne ci mbaam xuux yi mbaam xuux mu jàll bi ñii di ko tudde ngara ñii di ko tudde mbaam àll ko defee ci Saalum dañ koy woowee mbaam àll mbaam xuux la. ñu bàyyi xel ne képp ku ko lekk na mbaam xuux te lekk mbaam xuux nag dafa xaraam te ay lori kese ci nekk mbaam xuux bu dëkk ci àll bi la. jërëjëf sëriñ bi sëriñ Mbacke Abdourahmane moom la doon àndal ci jataay bi ci laaj yi ak tontu yi ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma ci leeral yu am solo yi mu indi ci laaj yi fi ñëwoon te mu tege ci xam-xam ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu defal ko dégg ak topp ak wér kon ñu bàyyi ko mu tàggoo rek ñu door a yëkkati jataay bi. jërëjëf sëriñ Cheikh xanaa di dellu di jaajëfal mbokk yi ci teewlu gi di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu jariñ ñëpp ci waxtaan yi ñuy def di ñaanal di siyaare Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha sunu borom mu gën koo sàmm gën koo dëgëral waaye di siyaare it waa daayira Muqaddamatul Xidma ci yiwu am njariñ wu yaatu bi nga xam ne ñi ngi koy jariñ nit ñi yàlla sunu borom gën leen a dëgëral gën leen a sàmm sëriñ Cheikh mi ngi lay siyaare bu baax doxa di la ndokkeel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ok jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ñuy sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo topp jataay bi fii ci jumaa ji ak ci bitti di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp lépp lu ñu fi wax ci ay njariñ ci jataay yi yàlla may ñu xol yu ko taataan ak cër yu ko jëfe lépp lu ñu fi wax ci loo xam ne lu ñu war a wattandiku la yàlla may ñu man ñu mën ko wattandiku kon suba incha allah ñu ngi fas yéene waxtaane aj Makka ak umra ci diggante jaamu yàlla nekk bi mu nekk jaamu yàlla ak aada yi maanaam ni mu nekk jaamu yàlla ak aada yi nga xam dañ ko ciy boole léeg-léeg Serigne Cheikhouna Mbacké moom sëñ Alaaji Bara moo koy war a waxtaane suba ci ginnaaw takkusaan ñu bàyyi ko xel bu baax incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.